taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Njaasaan 14 Shahban besam dellu si na nanu àndandoo naan ko jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi kontaan nañ lool jàkkaarloowaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy ñeenteelu numéro ci tegtal bi nga xamante ne moom lañ leen di tegtal xalifa yi borom Njaasaan yi ci waajtaayu li nga xamante ne mooy guddeem gu tedd googu di guddik barke gi nga xamante ne jàpp nañ ko aljuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février gi 2024 tey nag ñu am mbégte waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidi Yahya. kan mooy Cheikh Sidi Yahya? Cheikh Sidi Yahya mooy ñeenteelu xalifa ki nga xamante ne mooy borom Njaasaan waaye itam di doomam. kan mooy waajuram bu jigéen? ñu ne soxna Xadijatu Njaay wala sax ñu ne soxna Xadijatu Jara. moom moomee mooy waajuru ku tedd kooku di Cheikh Sidi Yahya. moom Cheikh Sidi Yahya nag daal di ganee àdduna foofee ca Njaasaan ci atub 1913 mu mel ni rek li mu dund ak waajuram bu góor daanaka bëriwul ndax nag ba mu juddoo ci atub 1913 mu daal di am la nga xamante ne mooy juróom-ñetti weer ci la ki nga xamante ne mooy waajuram bu góor di Cheikh bu Mouhamed daal di génn àdduna. naka noonee nag la ko ñi nga xamante ne ñooy ay magam ci dénkaaneeb waajuram bu góor ñu daal di koy yar daal di koy tette ba mu màgg rek ba mën a dem li nga xamante ne mooy jàngi fa nga xamante ne mooy alxuraan foofee ca gànnaar. ñu daal di teewlu ki nga xamante ne mooy Cheikh Bamba Kunta mi ñu daal di digtal juddoom gu rafet googee moom Cheikh Sidi Yahya. Cheikh Sidi Yahya doomu Cheikh bu Mouhamed Kunta la ak soxna Xadijatu Njaay. soxna Xadijatu Njaay nag mu dëkk ci dëkk buñ naan Gànjool fa la bàyyi ko ñëw kooku mooy waajur Cheikh Sidi Yahya. Cheikh Sidi Yahya nag mu ngi gane àddina fii ci Njaasaan ci 1913 ci la gane àddina fii ci Njaasaan ci kanamu waajuram itam juróom-ñetti weer ñu jiitu waajuram di génn àddina ndax waajuram ñu génn àddina 1914 mu yaru ci keppaaru ay magam di Cheikh al Bekaay ak Cheikh Sidi Lamine ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon mu yaru ci seen keppaar ñu def ci moom li ñu war a def ci moom ba yàlla dogal Cheikh al Bekaay génne àddina bi mu génnee àddina Cheikh Sidi Lamine jël ko ndax Cheikh Sidi Lamine da di nekkoon koo xam ne moom la ko waajuram daanaka dénkoon ndax lu jiitu muy gane àddina am na lu mu waxoon ci moom ñi soxna Xadijatu Njaay de dafa am gan guy waañi ñëw waaye bëgg naa gan googu yéen ñëpp ngeen teralal ma ko te it gan googu wax dëgg yàlla ku ne gis na li ci Cheikh Sidi Lamine def moo taxoon waajuram dénkoon ko itam bi loolu amee tamit moom mu téye ko moo ko jëlit yóbbu ko gànnaar ci benn giir guñ naan taaba ci góor guñ naan naabaxa moom mooy waajuru dëddi wulli naabaxa mu yóbbu ko foofu fa la nekkoon fa la jàngee alquran ba ñibbisi bi mu ñibbisee it nekk fii ci dëkk bi nekk fi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay magam ak ñëpp dund ak moom mu toog ba yàgg mu daal di jóge fii comme niñ ko waxee rek mu jóge fi daal di dem fi nga xam ne moom mooy Saalum nekk fa dem na Saalum ba mun nañu wax ne ba samp këram sax ba noppi daal di ñëwaat laxasaayowaat daal di dem gànnaar bi muy demaat gànnaar it mi ngi àndoon ak ki nga xam ne bi moom mooy Cheikh bu Naama Sédhiou di doom ci Cheikh al Bekaay mi ngi àndoon ak benn taalibeem bu ñuy wax Ansu Caam kooku ci yoon bi la bokkoon ak ñeneen ñoo xam ne ànd naag ñoom dem ci yoon boobu boo fekk na mu samp këram ba pare bi mu demee mu nag daal di jàngaat li muy war a jàngaat ci xam-xam daal di dellu siwaat nag
di ko jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Bamba Kunta ci tegtal yu am solo yooyu mu ñu doon defal ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Sidi Yaxya di ñeenteelu xalifa borom Ndiassane. ci moom la ñuy wëyal ba léegi gannaaw nag ba ko magam yooyee daal di yaree rek teg ko ci yoon wa nga xamante ne moom la borom Ndiassane di waajuram bëggoon moom moomee Cheikh Sidi Yaxya ñu daal di koy teg ci yoon woowee noonee nag lay demee rek ba ay jamono mu tàmbali di tukki di dem ci dëkk yeeg dëkkaat yi ngir rek yeggali la nga xamante ne mooy jàngam xam-xam waaye itam liggéey ci la nga xamante ne moom moo nekkoon santaaneek waajuram bu góor noonee nag lay demee rek ba ci weeru mars le 3 mars 1976 ci la ki nga xamante ne mooy magam nag di Alaaji Mamadou Kunta daal di génnee àdduna mu nekkoon ab tiis ci la daal di dellu siwaat ci biir Ndiassane moom El Hadj Cheikh Sidi Yaxya ngir rek wëyal li nga xamante ne liggéey bi waaye ngir toog ci xilaaf ak baayam googu di borom Ndiassane ñu daal di teewlu Cheikh Bamba Kunta mu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne mooy jàngi Cheikh Sidi Yaxya ca daara ga dellu siwaat ak tukki ci dëkk yeeg dëkkaat yi waaye itam toogaayam ci xilaaf ak baayam gi. mu dellu siwaat nag ci la fi jógee daal di dem Lat Menge jaar kër Umar jaar kër Issa jóge fa dem Lat Menge dañ wax ni ñii danañ 1941 ñii def 1940 la dem sanc fi nga xam ne moom mooy Lat Menge nekk fa la nekk it di fa tuur ñaxam di liggéey di jaamu yàlla it fa la bàyyi ko it dem penku dem Màkk ñëwaat mu dellusee ba ñëw nag ci la rahmatullahi alayhi Serigne Mamadou Kunta génn àddina mu nekk le 3 mars 1976 moom ci bis boobu nag ci la toog ci li nga xam ne moom mooy xilaafa gi daal di nag ñëw nag ci la si jógee nag daal di ñëw Ndiassane gi bu ñëwee Ndiassane itam ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne moom la fi amoon itam ndax bi mu ñëwee li nga xam ne moom mooy jàkka ji nga xam ne moom moo fi nekkoon di jumaa ji mu am benn taxawaay boo xam ne Serigne Mamadou li nga xam ne moom mooy magam commencé woon na ko ndax commencé woon na di birig yi doon waajal li nga xam ne moom mooy jàkka ji waaye ci ñett li dañuy wax ni Cheikh Sidi Lamine daan wax ni jumaa ji wërsëgu Cheikh Sidi Yaxya la bi mu commencé loolu nag bi mu demee ba ci mujj gi Cheikh Sidi Serigne Mamadou daal di yónnee Lat Menge wooyu sëñ Sidi Yaxya sëñ Sidi Yaxya ñoom mu ne ko dama bëgg nga war ma jumaa ji fan lay commencé ak fan lay yem Serigne Sidi Yaxya daal di natt daal ni day comme de xanaa ñu defee ko nii ak nii ak nii ba loolu daal di yemb loolu mooy li nga xam ne moom mooy taxawal jumaa ji nag ñu jël ko teewum ko ci ay loxo yoo xam ne ñoo ko doon liggéey ku mel ni Cheikh Bekay Cissé dafa naan ni ku nekk xam na ko ca Tëggéej mooy ki nga xam ne moom moo yoroon jumaa ji wàllu ferrailleur bi tamit ku ñu wax Abdou Diop moom moo ko yoroon muy Abdou Diop xosay tey am na ñu bari ñoo xam ne ci dëkk bi fii tey ci moom lañu jaare pour jàng métier bi comme mun nañu wax ni kooku mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sidi Yaxya yàlla dogal na tamit jumaa jooju nga xam ne moom lañ fi njëkk a def jumaa jooju comme ni ma ko waxee rek ci dund Serigne Mamadou lañ ko commencé woon ñu ngi ko tabax 1976 ci lañ koy liggéey jumaa ji pare ci 1976 boobu mooy li nga xam ne moom mooy liggéey bi yàlla dogal na mu nekk fii tamit nekk di ci julli ba yàlla dogal sëñ El Hadj Mamadou Mouhamed ñëw mu am beneen jumaa joo xam ne dañ ko jël pour maanaam dañ ko doon war a defaraat pour yokkaat yaatuwaay bi ndax loolu moom dafa naan yàgg na fi boo demee ci Médine gëla gis ne xam ne jumaa ja fa nekk na mu tolloon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon ëpp na loo maanaam tollul woon noonu mu toll noonu waaye dañ ko yokk ba fi mu ne nii gis nga ni mu toll loolu nag moo am fii ñu daal di yokkaat jumaa ji yaatal ko loolu nag
ñi ngi ko def ci ndigalu ki nga xam ne mooy alxaaji Mamadou Mouhamed Kunta. toogaayam ca xilaaf ak maamam xilaaf ak baayam googee gis ngeen na mu amee solo ak ni ko rek ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bamba Kunta daal di ñuy tegtale moom El Hadj Cheikh Sidi Yaxya noonee la daan dundee ca la nga xamante ne mooy xilaaf ak baayam gi fonkoon ay taalibe lool comme ni ko magam yi daan defee waaye itam fonkoon njaboot daan leen rek jàngal alxuraan waaye daan leen teg ci li nga xamante ne mooy yoon wi nga xamante ne moom la waajuram bu góor bëggoon ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi ak taalibe yi daal di tegu loolee nag Serigne Bamba Kunta daal di nañ koy xamal bu baax noonee lay daal di wëyalee rek ba atum 1997 1987 mu daal di rek génn àdduna moom El Hadj Cheikh Sidi Yaxya ñi nga xamante ne nag ñooy ay taalibeem waaye njabootam taalibe yépp daal di koy jooy ñeel génnub àdduna jàmbaaxul islam gu mag googee. Serigne Sidi Yaxya ku ne xam na ni njabootam daanaka jege wuñ ko woon bi mu fiy nekk daanaka amul benn njabootam boo xam ne xëy na jege woon nga ko waaye nag ci biir kër gi ñu doon dund ñun dafa am loo xam ne jàng nañ ko ci moom muy loo xam ne lu am solo la ndax it ñu ngi fàttaliku bés maanaam bu heure añ jotee wala reer jot du bàyyi jigéen ñi ñu def lu leen neex moom day ñëw taxaw fekke ñu def ñu séddale lépp jox ko ñenn ñi amul bés nag Serigne Sidi Mouhamed ne ko ginnaaw gan ñaa ngi ci saal ba te nga dem man ma nekkal la fi mu ne ko baax na bàyyi ba lépp jeex ñu woo ko mu ne ko ndax est-ce que xam nga lan moo ma tax a taxaw fii mu ne ko déedéet mu ne ko kër gi dafa am ñeneen ñu fi nekk ñu dul sama njaboot te lii nga xam ne moom moo fi nekk ñu koy jëfandikoo ay taalibe koy liggéey te nag dinaa la xamal ne la jigéen ñi moom ñetti bool rek lañ xam bool bi ñuy sukk ak bi seeni borom kër di sukk ak bi seeni doom di sukk dafa am te nag am na fi ñeneen ñoo xam ne duñu ñooñu comme loolu defe naa ni njàngale la boo xam ne bi bu ñu jàngal pour que ñu xam ni nit boo nekkee ak moom dafa am noo koy téye loolu moom bu amoo respect beneen bi si tam maanaam daan nañu wax ni ndax tolloon na benn jamono xiif amoon fi lool maanaam nit ñi di ñëw mu yëgati dund bi fi nekk di leen ko jox demoon nañ sax bay wax naan sëriñ bi de li muy def di ko kala wax ñenn ci soxnaan ñi di ko wax waaye lu mu leen di wax mooy da leen di wax ni lii may def nii de yéen a tax ma di ko def lii may jël bu leen neexoon nag ku fi ñëw mun naa ko bañ a jox dara waaye lii ma leen di jox nii na ngeen xam ni yéen laa koy defal maanaam denc gu ma leen di dencal leen te loolu tey ñun gis nañ ko tey alhamdulilahi rabbil alamin mu nekk fi koo xam ne bi bari na fi ñoo xam ni tey yàlla dogal na seen njàng ci moom la jaar ñu jël leen génne leen ci bitim réew ñu jàng ji fa ñaareel bis des bokk na ci tey weeru koor bu jotee kaamil bi nga xam ne ñu ngi koy saxal di ko def ci weeru koor bi bés bu nekk mooy ki nga xam ne moom moo ko fi saxal ñu di ko def ci jàkk ji itam loolu bokk na ci li nga xam ne jot na ko fi def itam moom nag mooy ki nga xam ne moo génn àdduna le 16 juin 1987 mu tombé ak bésu mardi. kàddu yi wër na te wóor na Serigne Bamba Kunta lañ ci daan àndal moom moomee moo ñu doon digtal ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta nekkinam fii ci kaw suuf waaye réalisation yi nga xamante ne daanaka def na ko ci gannaaw ba mu toogee rek ci xilaaf ak baayam googee di borom Ndiassane di leen fàttali moom moo nekkoon ñeenteelu xalifa borom Ndiassane moom El Hadj Cheikh Sidi Yaxya di jaajëfal Serigne Bamba Kunta bu baax a baax ci leeral yi mu ñu doon indil ci jëmm ju màgg googee waaye di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan di leen wax ngeen topp ñu si suñu juróomeelu numéro ñu daal di leen di tegtal kan mooy Baye Bou Kounta di juróomeelu xalifa borom Ndiassane. Taalibe yi daw leen sàkku ji barke borom Ndiassane 14 Shahban bésam dellu si na